Mawlaaya Xaadim Rasul radiyallahu taala anhu ci xalimaam nettali ne Omar ibn Aruf as-Sarif nee na sunu jamono jii sunu àttekat yépp ay sàcc lañu ca dëgg-dëgg sëñ bee bind maa ko nettali ci séeré bu ñuy wax silkul jawaaxeer mu ne boroom xam-xam bi nee na quddaatu samaanina am saw lasuusan humuman fil haqiqati la xasuusa nee na sunu jamono jii sunu àttekat yi ay sàcc lañu ca dëgg-dëgg waaw nu ñu sàcce loola laaj la mu ne yaraw na bi akli amwaalil yataama ka annahum yaraw na bihi nasuusa nee na dañuy nee na la koy andi dañuy daganal lekk alali jirim yi mel ne dañuy gis ay yax yu leen koy daganalal loolu nu mu demee mooy ci seen atte yi nga xam ne dañ koy méngale ak jamono mooy tey mën nañ ko tudd lu mel ne assurance moo xam ban assurance la nag moo xam fi ngay liggéey la moo xam assurance la sur les ñu ko xamee nga xam ne circulation la ci oto wala bu mu mën a doon nga xam ne yàlla nattu ca nit dogal coobareem nit faatoo ca mu war koo fay waaye dañuy gis ne ka ngay jël mu di ko atte wala ñu koy atte da ci ëpp ca alal ja te nit ki bàyyi dañuy tuddee ay jirim waaye alal ji lépp dañ koy lekk te loolu mooy la koy ñoom ci seen yax yi ñu jàng ci seen njàng mi ñu jàng nga xay taalibe tubaab yi lañ ñoo dañuy gis ne lu ragal la koy fekk ne dañoo mel ne ko gis yax ba te loolu nag dafa araam ci alxuraan ak sunna te mooy lekk alal jirim yàlla nee na ñi koy lekk xàmmewu leen koy lekk sawar tax mu ne yaroona bi amwaalil yataama ka annahum yaroona bihi nasoosa nasoosa mooy maanaam rek dañoo gis yax ba fu ko alxuraan daganal loolu muy lu doy waar loo xam ne ku ne xam ne ci jamono toll loolu gis mooy tey da ngay am problème mu assurance di yéeg a ko wàcc ñu lay laaj kayit sàng ñu fournir na kayit sàng mu bañ a am nga dem ci cabinet ki nga xam ne xëy na moo lay plaider wala dara ñu la nangam ngay am ñu la caution bi nangam la bu paree nangam ba boo ko xoolee yow la nga cey am ndax sax du ko nga xam ne li ëpp ci population bi alal yooyu dañ ko mujj dox ba mënatul alal jooju fan la mujj ci loxo ñu lekk ñu pàccoo ko seen biir lekk nga xay bunt bu ko ëpp alal bu ko mën a wuti alal amul te mooy bunt te loolu fu muy jaar ci ay tax mu wax ne kon nag suñu attee jamono nit ëpp ay sàcc lañ daatu samaanina am zaw la suusan humuman fi xasuusa mu ne la wa xasbuka annahum law saafauna la zallu min qawaatimina fusuusa mu ne la te lii ma la wax dafa yéeme àgg nañu foo xam ne ku ci nuyoo kenn ci nun ku ci nuyoo kenn ci nun dindi dara ci ab jaaroo loolu waxiin la loolu mooy ger loolu mooy xëy na ñu tudde ko nuyoom nu ne waaye na baax dana baax rek te mooy kiy atte saa soo nuyoog moom am loo def ci loxoom nee na mooy li ngay bàyyi ci jaaroom maanaam la sallu min qawatina fa suusa te ko misaale noonu te mooy fokk nga am noo def te lu ñu tuddee baran loo am foo nga def dara defoo ci enveloppe mbaa nga jaarle ko ci transfert d'argent yi wala dara yoo xëy na mën naa bañ a feeñ ngir loola nga mën caa doog a am wala ci am ndam wala bu fekkee alal la jooy wax naa ko caution bi ak lañ la ciy laaj boo ko xoolee la ci ëpp ñoom ñoo koy séddale tey day araam te faaxan waxaala wax na waxaala xaay keneen
keneen wax na leneen waaw mu ne ko nag am na keneen ku wax ne ra'aytu waxat abda zamanu hajaiban quddaatu min xayri xaqi tahakumu bil jahli quddaatu tuqaatun bal buqaatun fa dabuhum taxaqub ahkaamul qudaatin saawil adli Mawlaaya Xaadim Rasul radiallahu taala anhu ci silkul jawaaxir wax ne mu ne am na keneen ku wax ne kiimaan am na ci jamono ji te moo di attekat yoo xam ne duñu atte ci ak dëgg duñu atte ci dëgg ci ak riir la ñuy atte gis nga waaw duñu atte raaytu waxat abda zamanu xajaiban quddaatu bi xayri xaqi taxkamu bil jaali wala googu kiimaan am na ci jamono ji te moo di attekat yoo xam ne duñu atte ci ak dëgg ci ak riir la ñuy atte mu ne kon nag mu daal di wax moom ba tey waykat ne quddaatu tuqaatun bal buqaatun fadaaqu taxaqubul ahkaamu quddaatu saawil adl nee na am nekk ab attekat yu bew yoo xam ne dañuy tege ay atte jëfe jiitu woon na te maandu lool nekk attekat yu bew yoo xam ne dañuy tege atte yi ña fi jiitu woon te maanaam la ñuy atte dañuy jàpp ne ñi fi jiitu woon nañ doon atte la ñuy atte te bu wute lañ ay atte moo tax mu taxaqubu ahkaamul quddaati loolu kon xam na ni kuy dem ci tribunal yi partout yëpp waaye la siyama réew mi nga dëkk moo xam ne mu dëkk te bu kiimaan jaay doole kumba am ndey kumba am ni ma koy waxee parce que li ëpp ci sunu njiiti Afrique yi waaye bëgguñu ko jub waaye ko jubóo waaye nag jubóo la ñu waxal ne dama ci del def débat ci télé yi di leen wax ne lañ def baax na nga jaral leen xuloo loo def dafa jig la waaye ama àndoog ñoom loo jub ñu ngi lay loolu mooy Afrique njiit yi ñoom doxiin woowu la ñuy doxee te loolu donte tubaab yi leen ko jàngal tubaab yi dëpp nañ ca bu yàgg parce que dem nañ ba ñu demee ba liñ bëgg a jariñoo ñu jariñoo ko dañoo teg yeneen ay ndëgg sara tudde ko ay droit di amnistie wala droit de l'homme wala yu mel noonu ay yoo xam ne ca la ñuy doxale seeni mbir gannaaw bañ jariñoo ca cere ja ba noppi léegi nag noonu lañ ci fekk suuf ba tax na ñoom loola ju bari dañ caa dellu gannaaw waaye Afrique ba léegi ñoom dañ ci gën a avancé mooy démocratie bi dañ koy tudd rek par la forme waaye amul parce que amoo say sañ-sañ bi la ko jox say ba ci tey da ngay gis ni jamono ji boo demee ci prison yi ñu leen di paqueté di leen torture ñi di sonn atte tey leen ay at ay longue détention yoo xam ne duñu leen atte ñenn ñi amuñu këyit fàtte nañ leen bu yàgg te li ci ëpp ñenn ñi dañuy xëy atte leen ne leen defu leen benn problème ba léegi Afrique delloogul gannaaw foofu ba léegi dañ mel ne avancé te tubaab yi romb nañ ko ba yàgg donte ñoom ci seeni tànk la ñuy jaar seenum njàng seenum lañ leen jàngal la ñuy tari waaye ñoom de romb nañ foofu bu yàgg léegi tey boo demee ci seen prison yi nit ñi fa ne dëgg-dëgg duñ am yenn coono yi par rapport ak Afrique prison yi tàng gi mi tàng xat gi mi xat ba daanaka boo ci jógee dootoo nekk nit mel ne loolu doy waar la te loolu dara wërlu ko rek mooy atte yu ñaaw yoo xam ne dañ koy atte ay nit te atte yoo xëy teguwut fenn ci jaay doole ak def li la neex ci xaalis wala yu mel noonu kon mooy lii sëriñ bi wax te benn borom andi kon ñu ñëw ci beneen kii sëriñ bi ne wa fil irsaadi waxlam ana xubbu dunia miftaaxu kulla sari sëñ Tuubaa ne boo demee ci téere bu ñuy wax irsaad borom xam-xam bi dafa wax ne bëgg àddina mooy caabi bépp ay wi gën a garaaw ci nit mooy
kama xaala Fudaylu bun xiyaadin xaddasallahu ruuxahu joxila al xayru kulluhu fi bayti waahid wa joxila miftaaxu soxlu fi dunia wa xaala waxbu bun munabbi radiyallahu taala rajulu baadu rahbaanu sabxatu ayaamin liyastafida minhu shay'a fa wajada mas'uula anhu bi sikrillahi wal fikr summa iltafata fi lyawmi fa qaala ya haza qad xallimtu ma turidu abu dunia raasu kullu xatiya wa soxlu fi dunia raasu kullu xayr wa tawaafiqu najaa kulli bari ci xalima xaadim rasul radiyallahu taala anhu Sëriñ Tuubaa nee na Mawlaay xaadim rasul nee na borom irsaat nee na bëgg àdduna moo waral ay yëpp bëgg àddina moo waral ay yëpp aw ay foo ko séen dafay noppalu waaye ci bëgg àddina ku bëgg àddina rek lay wër foo gisu ay day noppalu waaye ci ku bëgg àddina lay wër ne ko Fudaylu bun Iyaad waxee ne yal na yàlla tabaaraka wa taala sellal ak ruuxam nee na yiw yëpp dañu leen a boole def leen ci benn néeg def dëddu àddina muy seen tijjikaay gis nga kon dëddu àddina te mooy wan gannaaw àddina moytu ko ndëgg sërëx yëpp lay tegal moytu ko te buñ ne dëddu àddina nag waxuñu ne la bu lekk lu neex bul naan lu lekk gu baax naan gu baax dëkk fu baax sol lu baax loola lépp waaye nag sa xol bii nag moom bu ko lawal ci àddina bul doon xol boo xam ne da nga koy labal ci àddina nga xëy day wow koŋ ba tudd yàlla daw juróom-ñaari kilomètre moo la gënal tudd juróom-ñaari baat yi tudd yàlla juróom-ñaari loola bëgg àddina foofu la yóbbu nit loolu nag su amee aw ay day bëgg àddina su amee da ngay fàtte yàlla bëgg àddina su amee mbewte day am te mbewte mooy ko fàtte yàlla te loolu lépp alkale sabab alkale bi gën a kawe alxuraan tudd ko mooy bew te boo weddi rek wala ñoom firaw na ak ñoom xaaroo na gaa yooyu kon bëgg àddina waaye nag ñu ne la nag léegi nag bëgg kon dëddu àddina nag ñu ne la nee na yiw yi ëpp dañu leen a boole wala yiw yëpp dañu leen a boole def leen ci benn néeg def dëddu àddina muy seen tijjikaay te mooy caabi muy caabi tax caabi ji mooy moo tax mu ne wa soxdu fii dunya raasu kullu xayrin waaw mooy bépp caabi kon nag addina moom mu ngoog waxabun mun nabia radiyallahu taala wu nee na am na ku mas a ànd ak ab labbe lu mat juróom-ñaari fan ngir jëriñu ci moom waaye fu mu toll day jaamu yàlla tabaraka wa taala ak xalaat benn bis mu ne ko xam naa li nga bëgg addina mooy bopp wépp ñaaw waaye dëgg addina mooy bopp wépp yiw dëppaleeg yàlla nag te mooy tawfiq tabaraka wa taala mooy antul aajo képp ku baax waaw mooy tawfiq kon loolu gis nga bëgg àddina wa fi xadisi man asbaa wa dunya akbaru xammihi yulsimu llahu qalbahu salaasati hammun laa yanqati anhu abadan wa soqlun laa yatafarraqu minhu abadan wa faqrun laa yabluqu muntahahu abadan sëriñ bi Mawlaay Xaadim Rasul radiyallahu taala nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku xëy adduna doon sa itte ji gën a mag sunu borom dana def ci sab xol ñett njaqari ju dul dox faw soxla suñu jeex faw ak ñàkk bu amul day ñaar yooyu ko dal musiba dal ndax da nga daw xel waxee kenn xamul soxla te woo maree géej sax bu ñu la commandé doo man te du la tax li ngay dàq nga jot te nee na yett yooyu la koy jural nit mooy àddina lépp nekk sa yitte nga xëy soo sëlmoo sa xel mi lépp ca lool rek la nekk tëlatoo leneen yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nee na képp koo xëy àdduna doon sa itte ci gën a mag
àddina di sa yitte ci gën a mag sunu borom def ci sab xol ñett njàqare ji dul dog faw soxla su dul jeex faw ñàkk gu amul dayo waaw ba tey ci njàngaleem Xaadimu Rasuul radiyallaahu anhu ci Silkul Jawaaxir nee na wa ruwiya man usriba qalbahu hubbu dunya taata qalbuhu minha bi salaasatin suqlin laa yanfaku xanaahu wa amalin laa yablaqu muntawaahu wa xersin laa yudriku xinaahu ba tey ci njàngaleem Xaadimu Rasuul radiyallaahu taala anhu nee na képp ku bëgg àdduna jaxasoo ab xolam faw xolam jaxasoog ñett soxla soo xam ne coonaam du jeex ak mébét mu amul ab ak xir gu amul ak doylu xir gu amul ak doylu kon gis nga bëgg àddina ko xëy àddina rek mooy sa yitte amoo soxla ci ren mu daan ne wa dunya taalibatun wa matlubatun fa man talaba al axira talabathu dunya xata yastawa fiya minha risqahu wa man talaba dunya talabathu axiratahu xata yaatihi lmawt fa yaqsuhu bi unuqihi wa xawluhu fi hadisi man usriba ay qaalata wa xallaba wa xawluhu taata tansan wa xiila ittasala wastada sëriñ bi Xaadim Rasul radiyallahu taala anhu mawlaaya nee na nee na adduna day sàkkoo ñu koy sàkku addina day sàkkoo ñu koy sàkku kuy sàkku àllaaxira adduna da koy sàkku ba mu jot wërsëgam yépp ci moom kuy sàkku adduna àllaaxira da koy sàkku ba dee dikkal ko jàpp ci ak doxam waaw kon nag yëpp sëriñ bi mi ngi koy jàngale Silkul Jawaaxir waaye mi ngi ciy tekkal rek ak bëgg àddina li mën a jural nit wante ak doylu li mën a jural nit wa an Yahya bun Maas ar-Rashi rahimallahu taala annahu qaala al hikmatu taxwi min as-sama ila al qulub fala tastakunu fi xalbi fiihi arbau xisaalin rukunu ila dunya wa hum wa hammu xaddin wa asadu aqin wa xobbu sarafin waxad kaana malik bun dinaar wa xayruhu yajlisuuna wa yaquluuna li ashaabihim taalaw bina natuubu min azanbi allasi laa yaudduhu aksara annaasi sanban wa huwa mahabbatuna li dunya wa kaana asayqu afdalu diini arrahima allahu yaqul isa kaana sehru innama urima li kawniha yufariqu bayna mari wa zawjihi fa kayfa bi dunya allati tasharu qulubu wa tufariqu bayna wa bayna adarati rabbiha mawlaaya Xaadim Rasul radiallahu taala anhu nee na Yahya bun Maas rahimallahu nee na ci benn xikma ci asamaan lay jóge di wàcc ci xol yi waaye du dal ci xolub kuy jam ci àdduna ak kuy iñaan ak ku iñaane mbokkam ak kuy bëgg ak tedd ak ku yëkkati ko ci boppam nee na xikma te buñ ko waxee mooy wax joo xam ne day gàtt lool waaye day tegtale day am njëriñ lool xikma boobu nag la wax ne ci asamaan lay jóge di wàcc waaye ci xol yi mooy loolu doo ko jàng kon xikma du lu ñuy jàng day jóge ci asamaan di wàcc ci xol yi waaye du dal ci xol kuy du dal ci xolub jëmm ji xolub kuy jëm ci àdduna du dal ci xolub kuy jëm ci àdduna ak ku iñaane mbokkam ak kuy bëgg ak tedd nga ak ku yëkkatiku ci boppam kooku nee na tedd nga nee na xikma du nekk ci moom Malik bun Dinaar wa xayraha yajlisuuna nee na Maliku Dinaar
ñeneen dañoo daan toog ne kaay leen nu tuub bàkkaar bi nga xam ne ñu bari ci nit ñi jàppe wuñ ko bàkkaar te moo di sunu bëgg àdduna waaw àddina fokk bàkkaar mënu cee ñàkk ndax àddina soo ko bëggee fiir te su ma ne fiir mooy fiir ci àddina te bu ma ne maa ñu jublu iñaane doo yéene kenn dara loo ne nga def ne yaa ci gën a jekk loo bëgg sa morom bëgg nga iñaane ko looloo boo ca jotee rawatina mu jaral la teqatal ko loola nag lépp bëgg àddina koy jur kon loolu mënta ñàkk ndax àddina moom ak nawlonte fi war a nekk waaye ba fa ñeente nekkee rek loolu ak ñeente fu mu dugg iñaanante dugg te iñaanante fu mu dugg ak teqale ko dafay mën a am kon moo tax maliku dinaar ak ñooñam wax loolu taxaalaw bi naa na tuubu mi na san bi la si laa yahuduhu ak sëra naa si san ban waaw dañ daan tuub ne kaay leen tuub bàkkaar yi nga xam ne ñu bari ci nit ñi jàppewuñ ko bàkkaar te moo di sunu bëgg àdduna kay ndax wa huwa mahabbatuna li dunya waaw jàppewuñ ko bàkkaar te moo di sunu bëgg àdduna sayqu afdalu diini yaqulu isa kaana sehru innama urima li kawnihi yufarriq bayna mari wa zawji wa kayfa bi dunya allati tasharu qulub wa tufarriqu baynaha wa bayna hadarati rabbiha ba tey ci njàngalem xaadim rasul mu ne am na ku ñuy wax Cheikh Abdaluddin rahimallahu taala yàlla na ko yàlla yërëm daana wax ne bu fekkee njabar dañ koo araamal ngir li muy teqale diggante nit ak soxnaam naka la adduna mii nga xam ne day teqale xol yi péyub sunu borom di leen njabar maanaam addina dafay njabar xol yi ba xol yi da leen di teqale seen digg ak seen borom ni nga xam ne ak njabar day teqale diggante ñaari way dencante waaw loolu la bëgg leeral moo tax mu ne isa kaana sehru innama urima li kawnihi yufariqu bayna al mar'i wa zawji waaw léegi nag fa kayfa bi dunya allati tasaru qulubu wa tufariqu baynaha wa bayna hadrati rabbiha kooku kon moo gën a araam sax gën a bon moo gën a bon njabar moo gën a bon ak njabar te it moo dàq jabar kon nag nee na bu fekkee njabar dañ koo araamal ngir li muy teqale diggante nit ak soxnaam naka la adduna mii nga xam ne day teqale xol yi ak péyub seen boroom di leen njabar kon moom naka la te loolu rek mooy bëgg àddina nit ki su bëggee àddina day jafe ci moom xolam mën a yëg yàlla subhaanahu wa taala xolam mën a am lenn ci leer yi sunu borom yi subhaanahu wa taala ndax yàlla moom ci boppam daa fiirloo saa soo lambee sa xol bii mu mel ne leneen lu moom a nga ca moom mu génn abal la yàlla moom daa fiir kenn du ko bokk ak dara kenn du ko bokkaaleeg dara loo fonk mbaa nga yëg ba mu gën ba mu ëpp doole ci sa xol bi nga xay soo xooloon sa xol boo ko séddale woon amoo sax 30% bi boobaa yàlla pare na ci waaw waxlam ba tey ci njàngalem xaadi rasul mu ne waxlam ann arkaan almahabati dunia arbaatun almaal waltaxaam walkalaam walmanaam fa man ahaba waahidin minha bi xayri qaradin shaahin faqad ahaba dunia sëriñ bi nee na bëgg àddina day am na ñeenti ponk bëgg àddina sëñ Tuubaa nee na am na ñeenti ponk bëgg alal aku ñam aki wax aki nelaw fu ngeen fekk nit koo xam ne yée ko yitteel ku bëgg àddina ngoog ndax ñeenti ponk yëpp daje na ci moom koo xay alal rek lay wër nga xam ne moom du liggéeykat waaye ab wutkat la xam nga liggéeykat ak wutkat bokkul
ñooy bokkum xëy nag bokk oto bu ñuy dugg mën nañoo bokk marché waaye bokkuñu liggéeykat bi day jaamu yàlla la mu am da koy fas yéene delloo boromam lu cay àqi sunu borom mu génnee ko lu cay àqi ay bokkam mu génnee ko ca ni ko alxuraan waxe la cay àqi njabootam mu génnee ko ca ba ci nopp bi ci topp ci biir liggéey bi lay àqi sunu borom jamono booba mu joxe te mooy bu julli jotee mu dem julli leneen lu jot loo xam ne àqi sunu borom la mu dem def loola du ko dox diggam ak wutkat bi nag moom li muy wut day dox diggam ak loolu du julli du jokk bokk du sarxe du màggali du gàmmu ji du siyaare ndax moom defe na ne day wut te loola lu mu ca def ñàkk li muy wut yàlla nu ci yàlla musal kooku mooy ab wutkat boo ko teg liggéey kan waaye xàmmeewoo leen ñoon bokk ne ci pénc mi sëriñ bi nag ne kon nag ñeent la alal moo ci jiitu koo ngeen fekk mu bëgg ko lool ba mu jaral ko lu ne xel wu muy daw ba dàllam dagg mooy wut lu mu am nga xam ne faaliwut amut soxlawut ci bokk soxlawutuk bokk nii ma la wax lii dara du xew ci dëkkandoom wala ci mbokkam wala dara ba mu jaral ko dara foo ko fekk mi ngi ci waar wi day jàpp ne lam jàpp day jàpp ne liggéey lay def waaye déedéet day wut bu doon liggéey da cay jaamu yàlla di jokk ak bokk di rafetal ay dëkkam waaye aada yi nga xam ne it ay aada la yu rafet te mu fekk ko fi mu fexe ba lu mu ca man mu di ko def ngir rafetale ko doxale ko diggam ak ay dëkkam te mooy dem ci xew yi ñu koy yëgal donte xew yi ci ëpp aada la waaye rafet na ndax dëkk yi moom mooy seen aada mooy seen xew dem ca am ca it mën na nekk sunna lu mel ne sunna rek am na ci yoo xay sunna la lu mel ne tudd ciital mu ne tudd mooy ngénte waaye la cay sunna nag da fekk nag sunna ji tuuti la cay doon aada ja ndax sunna ji ay waxtu la cay doon sunna ji ay waxtu lay doon mooy yor bi jot na ñu ne wattari mooy wat tudd rendi jeex na loolu ay sunna sa jeex na xaar fa ay ak yee ca des nag aada la baax na ko bu fekkee rafet na teg nañ ko ci yoon léegi nag wattaxaam ak koo xay nii nag moom itam saa su xëyee moom daal dafa mel ni mu xar rek fu mu mën a jañ bopp bi ba am dara ba lekk rek ak koo xay foog fekk day wax rek ak koo xay foog fekk day nelaw yi daal ay ponk la ci bëgg àddina moo tax mu ne fa man aaba wahidan minha bi xayri qaradin waaw képp ku bëgg kenn ci yii ci lu dul lu wér luy dellu ci yàlla tabaraka taala bëgg na àddina waaw kon loolu mooy ponk yi léegi nag baat bu ne dana la ko saraa wax la lan lay jur daan ne fal maalu yutqi gis nga alal da lay beewloo ñaata nit a beew tey beew ba toppatuñ amatuñ kilifa ndax liñ yor amatuñ kilifa amuñu sëriñ amuñu buñ amee ndey ak baay it defuñu leen kilifa ndax beewte ñañ doon àndal ak seeni bokk bëggatuñu am léegi dañuy judduwaat léegi boo amee da ngay judduwaat da ngay judduwaat am ay bokk yu bees te ñi nga bokkal yëf yi rek waaw ñi nga bokkal chiffre d'affaires yi nga bokkal affaire yi ñooñu nga bokkal waaye ñeneen ñi nga bokkaloon moom da ngay judduwaat amaat ay bokki say bokki bopp waaw yëpp da nga koy amaat mbewte gi dugg yi nga doon nekk ba ñëpp xam la ca it te mu doon loo xam ne jàpp nga ne maanaam ñi nga yóotu nekkuñu ci da nga ko fa naan ñëpp loola mbewte gi foofu lay tàmbalee mbewte gi nag commencé fàtte yàlla sa borom subhanahu wa taala fàtte li nga am li la ko may fàtte say waajur fàtte say bokk fàtte lépp topp mbewte moom rek di daw loolu moo alal loolu lay def wa taxaamu yu xas yi ñam bi bu baree ci yow di bari te day wowal sa xol te xol bi woowee dootu tudd yàlla subhanahu wa taala da ngay fàtte yàlla da ngay nelaw di bëgg bànneex yooyu mooy ne ci yow wal kalaam yoolu yi waxit gis nga ko da ngay dem ba ngay wax rek ba ñu ko xamee kon alal day bewloo aw ñam day war ab xol waaye ay wax day itteel ci lu dul yàlla tabaraka wa taala te mooy loolu wal kalaamu yulhi nag jikko ju bona la waaye
wal manaamu yoon sii waaye nelaw day fàtteloo te mooy fàtte yàlla kon nag walam tasal dunya masmuuman fi ummami saalifatin inda al uqalaa addina mësta dañ mësta di lu ñu ŋàññ ci jamono yu njëkk ya ci borom xel yëpp waaw addina sëñ Tuubaa nee na Mawlaaya Xaadim Rasuul radiyallahu taala nee na walam tasal dunya masmumatan fil umami saalifatin xindal uqalaa yi nag la wax ca way xel ya ñu am xel ña dof nag moom nga xay dof nañ rek moom jàppe wuñ loola waaye ña am xel moom noonu lañ ko mës a jàppe ca borom xel yëpp kon nag waman qaama daahin fi ummatin ila waxat xasara mutaabaatan dunya wa jamaa wal hubbu lahaa Mawlaay Xaadim Rasuul nee na kenn mësta woote ci wenn xeet te moytuloowul topp addina ak dajale ak bëkku waaw ak dajale ak bëkku kon nag wal xikaayaatu wal azaaru fi ahwaali dunya wa xururiha wa sururiha aksaru man laa toxsa wala cheya abyanu fi saalika min qawli taala fi sifatihi innama alxayaatu dunya lahibun wa lahwun ila xawli fi l axiri asaabun shadid te loolu rek doy na Mawlaaya Xaadim Rasuul radiyallahu taala nee na képp kenn mësta woote ci wenn xeet te moytuloowul topp adduna ak dajale ak bëkku ne nett bi ak wax yi bari na lool ci warik addina ak i ayam waaye kenn mënu leen a takk waaye amul lenn lu gën a leer lii sunu borom wax ne dunduk adduna ay fola ak ëpplante la ba wax ne àllaaxira am na mbugal mu tar yal na ci Yàlla musal kon nag bu ko alxuraan waxee loola doy na tegtal borom bi subhaanahu wa taala mi bind àddina moo joxañ boobu di ko bàyyiloo xel waa àddina waaw innama alxayaat dunya lahibun wa lahwun ila xawmi wa fil axirati azaabun sadidun kon nag loolu mën naa doy sëkk ci